أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret jat la waaye nag muy secret jat fuqet di secret boo xam ne képp koo xam ne niñ koy waxee defee nga ko nii heure boo xëyee lay si wërsëg kenn mënu la kaatee jot comme man di doon nag incha allahu rabbi. waaye bala ñuy gën a sori ci secret bi wala ñuy gën a yaatal nañu def ab fàttali niñ koy faral di defee ci suñuy vidéo. yow mi nga xam ne da ngay gan ci pass bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi day ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugg ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ku la defal seetu ramlu à distance mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 numéro bi WhatsApp la. bu fekkee ne da nga bëgg ku la defal listixaar à distance en même temps mën nga ñu contacter ci numéro bi ba tey incha allahu rabbi dees na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah. bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu di leen di wax ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te yittewoo ko mën nga ñu contacter ci même numéro muy 77 684 28 28 77 684 28 28 garab gi nag dina leen wax tuuti ci ay njariñam. bokk na ci ay njariñam mooy garab gi dafay dundal walax njaan mooy li tax nit di am doom. walax njaan boobu bu fekkee ne dafa faible pour nit am doom dafay jafe garab gi da koy dundal. bokk na ci ay njariñam garab gi dafay yokk maniyu ndax ñëpp xam na ne maniyu dafay yokk dafay wàññiku garab gi day yokk maniyu bu baax a baax a baax. bokk na ci ay njariñam garab gi dafay yokk kàttan bu baax a baax a baax ndax ñëpp xam na ne kàttanu góor day yokk day wàññiku garab gi nag day yokk kàttan bu baax te lépp nag lu naturel lañ ko liggéeyee day garab yoo xam ne amul benn gaañ te képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga am ci boo ko mosee bu soobee yàlla di nga dikkaat incha allahu rabbi ndax ñu baree bari fi mu ne xam nañ garab gi bu baax a baax a baax. képp koo xam ne yittewoo nga ko garab gi disponible na mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 kon mbokk yi dañuy dëkk ci secret fuqet gi nga xam ne moom la leen indil tey. secret bi heure boo xëyee suba bala ngay def dara na nga def nii bisimillahi fuqat muqat yuus ci samay loxo yuru ba samay aajo faju ku am ma am ku amul ma am ku am sawaay ma am sawaay ku amul sawaay ma am sawaay mbokk yi secret bi day képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga am ko def ko maanaam mbir yi nim lay dikkale sax yow da lay yéem xam nga fuqet ñu bari téere loxo lañ koy def awee ko deru bu ko takk ko ci seen loxo waaye bii nag jat la goo xamante ni képp koo xam ne yàlla dogal na nga def ko moom ko gis secret bi rek fexeel ba isin ko mooy lii
bisimillahi fuqet muqet yu si samay loxo yuru yuru ba samay aajo faju ku am ma am ku amul ma am ku am sawaay ma am sawaay ku amul sawaay ma am sawaay jafewut lu gàtt la waaye lu baree bare ay njëriñ mi ngi nii képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga def ko lépp luy sa wërsëg benn mindeef mënu la kaa xañ bis boo xëyee li nga war a jot moom kenn mënu la kaa xañ incha allah rabbi xam naa kon lii mooy secret bi nga xam ne moom nañ fas yéene woon a partage ak yéen di la wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gut ñoo ngi lay ñaan nga abonné yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu saxaar mën nga ñu contacter ci numéro bii yow mi it woo garab yi kàttan yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen xam naa kon mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu di kaat ak yéen ci beneen njëriñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf